alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulullah wa ala alihi wa sahbi wa sallim mbokk yi si yàlla ñi ngi am mbégte di fas yéene dalal oustaz Mbaye Babacar Diop si mawdu am solo bi mu ñu nar a defal muy lan mooy njabar maa huwa sixr moom mooy thème boobu tey la ñu war a dalal xëy na sëñ Basiru moo ko waroon dalal mais dafa fekk xëy na mu nekk si ay jafe-jafe wala si mu jàpp daal mais ñu ngi ñaan yàlla lu ko mën a tee tamit yàlla na ko yàlla yombalal bu ñu rejoindre mu ñëw toog dalal mais incha allah comme temps bi dafa cher dañuy tijjal may sëñ Babacar rek Mbaye Babacar mu ñëw dugg oustaz Mbaye Babacar mu dugg si thème bi ñu war a defal mooy lan mooy njabar incha allah. di ñaan yàlla mu dëgëral làmmiñam ba lépp lu mu ñu leeral mu nekk lu jub te leer ñaan yàlla mu jàppale ko mu leeral thème bi kon Mbaye Babacar tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سار إلى نهجهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci sunug yenante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak xéewal yàlla na borom bi subhanahu wa taala def ko ci moom def ko ci ay saxaabaam ak waa këram ak képp koo xam ne topp na leen ci xàll wi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ba kër ñuy taxaw sunu kanam borom mbokk jullit ñi mbokk doomu ndey yi ñu ngi leen di ziyaara di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu hidaaya gannaaw loolee ñoo ngi ñëw ci li ñu tax a daje ci groupe bi tey jii nag ñu war a tàmbali ab waxtaan boo xam ne day jëm ci wàllu njaber te mooy ana lan mooy njaber mbokk jullit ñi muy waxtaan boo xam ne lu jara waxtaane la lan moo tax mu jara waxtaane lu ëpp ci nit ñi xàmmeewuñu njaberkat ak kan moo doon njaberkat ndax ñëpp dañ leen jox baatu sëriñ kiy jàngale ci diine sëriñ lañ koy wax njaberkat bi sëriñ lañ koy wax kon dana yella ñu xamle lan mooy njaber ñu xame fa kan mooy njaberkat ndax léeg-léeg mun nga dem ci kii toog di jàngale alquran fekk sa am njaberkat la kon faw jullit bi war a ràññetle xam lan mooy njaberkat mbir mi nag doonte dinañ dugg ci attee njaber te duñ ci sori ndax am na yeneen mbokk yoo xam ne dañ ñëw ci côté googee liñ ñu cëre mooy ñu xamle lan mooy liñ ñu cërale mooy ñu xamle lan mooy njaber ci xamle lan mooy njaber boobee dinañ ci indi yenn ci xeetu njaber yi te mooy yi nga xam ne njaberkat yi dañ koy def daanaa faral di wax nag njaberkat yi bariwuñu dóorkat yee bari dóorkat yi ñoo bari donte njaberkat yëpp ay dóorkat lañu waaye nag am na ñoo xam ne nee nañu ay njaberkat lañu waaye ay dóorkat lañu rek nu ñuy def ba lekk alalu nit ñi loolu moo leen yitteel kon nag
waxtaan bi mooy lan mooy njaber. mbokk jullit ñi, mbokk ndoomu ndey yi, lislaam dafa am taxawaay bu mat sëkk ci li nga xam ne moom mooy njaber. daldi tëj bépp bunt bépp yoon boo xam ne day jëme ci njaber, lislaam da koo tëj. looloo tax sax mu daldi xaraamal li nga xam ne moom mooy jàng njaberkat wala du ko jàngale. lislaam daa xaraamal jàng njaber wala sax di ko jàngale, wala sax nit ki di jonjoon teg li nga xam ne mooy njaberkat yi, loolee léeg lislaam da ka xaraamal. kon lislaam taxaw na taxawaay bu mu sëkk ci li nga xam ne moom mooy njaber. lan moo tax borom bi subhanahu wa taala xibaare nañ njaber mooy yoon wi gën a gaaw ci yàq ab société. njaber ay loram foo ko nattu weesu na. njaber day tasaare ak mbañeel ak noonoo ci diggante jaamu yàlla yi. loolu tax moom njaber day sabab sax nit ki daal di weddi borom bi subhanahu wa taala, waaye dana sabab tamit nit ki daal di génn ci li nga xam ne moom mooy lislaam. xamle njaber nag, xamle lan mooy njaber, su fekkee ne ci luga la mooy sorfu sayin an wajhihi, mooy nga soppi dara ci melokaan wala ci jëmm bu mu amoon nga daal di ko soppi changé ko. su fekkee ne ci istilaax la moom mooy njaber, ibnu Qudaama nee na ay mocc lay doon ak i jat ak i pas-pas, ay fas yoo xam ne dañ koy fas, loolee di njeexital ci xolu nit ki wala muy njeexital ci li nga xam ne moom mooy yaramam. mun na feebarloo nit, mun na àgg ba daal di faat nit, mun na teqale diggante ñaar ñoo xam ne dañuy sëy, mun na jàpp kenn ci ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy. njaber dana jàpp kenn ci wayu dencante yi. Abu Bakr Razi moom bi muy xamle ak njaber dafa ne mooy bépp mbir boo xam ne dafa làkku te ab sabab tax mu daal di làkku, nekk ak janneer te waaye du nekk ab dëgg-dëgg nag, du nekk réalité moom du ko nekk. ay mbiram nu muy demee dafa mel nekk loo xam ne dam ak naxe bu ci nekk. kon da ngay gis ne ñaari xamle yi daal dina wuute, mooy ñaari taarif yi dañoo wuute. mazhab ahlu sunna wa jamaa ñoom dañoo gis ne njaber moom lu am la. loolu moom jumhur ci boroom xam-xam yi déppoo nañ ci njaber lu am la, kadalik la ëpp ci boroom xam-xam yee. loolu moo tax imam Qurtubi rahimahullahu taala dafa ne waa ahlu sunna wa jamaa dañoo saxal ne njaber lu am la, lu sax la, te mbir la boo xam ne day jàpp nit. kazal ibnu Qayyim ne dafa tegtale, dafa bokk ci li tegtal ne njaber lu am la, mooy waxu borom bi subhanahu wa taala ba mu wax ne wa min charri naffasaati fil uqad, ak ayu fas yi nga xam ne dañ fay tufli di ko ëf, ne loolee day tegtale njaber lu am la. bokk na ci aaya yi nga xam ne day tegtale amuk njaber mooy borom bi subhanahu wa taala ba muy wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. borom bi subhanahu wa taala ne na wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman, topp nañu li nga xam ne moom la doon Suleyman doon jàngal
shayatin yi ci li nga xam ne moom mooy ci ab nguuram waaye nag shayatin yi ñoom ñooy weddi Suleymaan njeberut kon de wane ne jàng njeber ci boppam ak weddi borom bi subhanahu wa taala ab kéefër la bokk na ci li lay wan ne njeber luy jàpp nit la mooy borom bi subhanahu wa taala fa ne yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji dañ ciy teqale diggante nit ak soxnaam kon loolee day tegtale ne njeber moom lu am la te day jàpp nit buñ demee ci ñi nga xam ne ñooy mu'tazila yi dañoo gis ne njeber moom du jàpp nit maanaam luy nit di janeer la lu muy imaginer la loolu moom mooy ak njeber waaye njeber moom du jàpp nit kon mu'tazila yi ñoom dañoo gis ne ak njeber moom nekkul loo xam ne luy jàpp nit la di ko feebarloo wala di ko defloo wala di ko waxloo ñoom dañoo gis ne déedéet loolu nag dafa wuuteeg pas-pasu ahlu sunna wa jamaa ndax ahlu sunna wa jamaa dafa bokk ci seeni pas-pas mooy njeber day jàpp nit day def ay njeexital ci nit waaye yooyu yëpp nag du mën a am illa bi iznillah lu dul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla moo ne wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah mooy njeber moom du laal kenn lu dul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ci dogalu yàlla rek lay njeber di laale ab nit njeber googu nag mbokk doomu ndey yi buñ bëggoon xamle ak njeber jarul ñuy dem ci benn réew nañu yem ci suñu réew mii danañu xam ne njeber lu fa tasaaroo la danañu xam ne njeber ay yàkkam lu bare la damay faral di wax ne fecckat bi lu mu bon moo gën njeberkat fecckat sabarkat lu mu bon moo gën ab njeberkat ak jàmm ci boppam bëgg ko njeberkat ka muy soxla mooy ki nga xam ne daa nekk ci ab njaaxle fecckat tëggkat ka mu soxla mooy ki nga xam ne daa nekk ci ak bànneex ki nga xam ne xolam dafa fee kookee la soxla mbokk jullit ñi mbokk doomu ndey yi ay mbir a ngi nii nag dafa dugg ci njeber donte ñu bari xàmmewuñu lan mooy njeber ak lan moo dul njeber xeetu njeber yi nag bari na lool ba boo ko doon wàññi yaakaar naa ni fii la ñuy fanaan yi nga xam ne ay njeber la buñ la ko doon wax pour nga xam ko yaakaar nañu fii ci boppam la ñuy fanaan kon nag dañ la ci indi yenn yi nga xam ne boo ko xamee di nga xam lan mooy njeber wax nañ la nag duñu xóot ci lan mooy attey njeber ndax loolu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal séminaire bi danañ ci ñëw dañ laa bëgg a xamal lan mooy njeber nga xam ne nag attem muy ab kéeféer la dem ci tamit mën na yóbbee ci nit ba mu daal di nekk ab yéeféer mbokk julli ñi bokk na ci liñ tuddee njeber moom mooy talaasum mu ay xaatim yooyee nag mën nañ faa bind ay tur léeg-léeg ay turu biddéew ay turu jinne ak yeneen tur yoo xam ne sax léeg-léeg du am benn njariñ moom lañ fay bind wala ñu bind fa ay numéro boole kook seeni njaxas te li ci gën a doy waar dañ koy muuree mbubb lislaam muuree ko mbubb alquranul karim ndax sénégalais yi moom xàmmewuñu lan mooy alquran ak lan moo dul alquran loolu tax
pour ñu nax leen sax mun nañ leen nax ne man ci alquran rek laa yëngu fekk na dugg nga ci mbooyuk li nga xam ne moom mooy ak njaber talaasum yooyee bokk na ci mooy nit ki daal di jël ay tur nit daal di ci bind defar ay carré bind fa ay tur di wone ne li nga xam ne moom mooy ak njaber loolee nag day fekk moom njaberkat bi lënkoo na ak ab seytaane ak jinne goo xam ne moom njaberkat bi mooy def ay musibaam ay bàkkaaram seytaane bi du ko defal li nga xam ne moom la bëgg moom njaberkat bi kon xaatim yooyee ab seytaane ci boppam moom moo ko koy digal mu koy def bokk na ci talaasum yooyee mooy dañuy jël xuruf abajada yi mooy araf yi nga xam ne mooy abajada hawaza moom la ñuy jël ak fooy di ko ci bind léeg-léeg ñu koy bind ak ay daa danañ àgg sax ba di ko bindeek li nga xam ne mooy deretu mbaaxu jigéen danañ àgg ci ak mbon ba di ko bindi ak li nga xam ne moom mooy deretu li nga xam ne mooy kàkkataar danañ ci boole mbon yu bare bari ndax borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ne ndax duma leen wax shayatin ci ñan la ñuy wàcc dañuy wàcc ci ñi nga xam ne ñu mën a kàcc lañu waaye dañuy wàcc ci ñi nga xam ne ñu ñeme bàkkaar lañu kon loolu yëpp day dugg ci li nga xam ne moom mooy njaberkat bokk na ci li ñuy xam le njaber mooy koo xam ne day toog di rëdd ci kaw suuf rëdd ay rëddam di wane ne rëdd bii lii lay def rëdd bii nii lay mel loole yëpp daa dugg ci ak njaber képp koo dem ci moom mu lay rëddal xamal ne kookee ak njaberkat la bokk na ci li ñuy xàmmee ak njaber mooy koo xam ne ci ak biddéew lay xool ngir bëgg xame lan mooy xew suba di woote woo li nga xam ne mooy ak kumpa te loolee borom bi subhanahu wa taala moom rekk ka xam yàlla nee na amul kenn koo xam ne moom nekk kaw asamaan wala kaw suuf daal di xam kumpa lu dul borom bi subhanahu wa taala kon kumpa moom yàlla rek moom moo ko xam ak mbindeef da ko umpale te dafa bokk ci njëberkat dalay wax loo xam ne luy ñëw suba la léeg-léeg mën na ko jaare ci xool ay biddéew mu jàpp ne biddéewu nangam bu feeñee nangam mooy xew loolee yëpp ak njëber la waaye mu defaat beneen njëber boo xam ne dañ koy nax jullit ñu bari te moom lañ tuddee listixaara diw dama bëgg nga defal ma listixaar bokk la al istixaara bi nga xam ne dafa sax ci sunna bi listixaara njaberkat yi la saa sax mu ne la man kat la may listixaare mooy alquranul karim daal tim ci téere bi wax la muy wax loolee yëpp ak njaber la wala mu daal di listixaare ak li nga xam ne moom mooy kurus mu ne la jëlal benn per ngir nga xool say mbir dana baax wala du baax ngir mu xool ndaw si nga xam ne moom nga bëgg a dugg ci moom ndax seen wërsëg ànd na wala àndul wala ndaw si ku góor ki nga xam ne moom la bëgg a dugg ci moom mu xool ndax seen wërsëg ànd na wala àndul mu ne la jëlal benn per kurus
lépp nekk ay naxe kurus bi ñetti baat la fay wax Muusa Firawna Muhammad bi nga tànn bu dalee ci Muusa mooy mbir mu moom mun na baax mun na ñàkk baax bu dalee ci Firawna mooy baaxul bu dalee ci Muhammad mooy baax kon leen nax yi kon njaberkat yi xelu nit yi ci boppam lañuy nax bokk na ci njaberkat yi li lay won ne lii ak njaber la mooy képp koo dem ci moom mu naan la sa baay nu mu tudd sa yaay nu mu tudd soxla naa sa benn morsa boo xam ne laal na la wala laal na keneen loolu yëpp day dugg ci li nga xam ne moom mooy njaberkat wala benn meer boo xam ne mu ngi ci biir koñ bi nee nañu day mocc bër na ñoo xam ne dañ naan dañuy mocc fekk dañuy jat mocc nag fekk amul baatu bokkaale dara new ci loolee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye nekk ci koñ ñu ne mooy meeru mbootaay ga nga ñëw muy wax ay waxam di wóoturu seytaane di jat loolu yëpp daa dugg ci li nga xam ne moom mooy ak njaberkat loolu dafa dugg ci njaber beneen bi mooy bi nga xam ne moo gën a yées gën a bari mooy am ñing mooy daal di njaber say bët ba nga li nga waroon gis ak la nga gis du bokk loolee yëpp ak njaberkat la loolu yëpp ak njaber la kon njaberkat yi dañuy njaber nit ñi ci façon yu bëree bari moo tax ma ne la am na loo xam ne sax du jar sax ngay dellu ci téere yi waaye da nga koy gis ci nit ñi lu bëree bari ñu koy def ci ay xeetu njaberkat ngay dem ci moom mu lay génneloo ay sarax képp koo dem ci moom mu lay génneloo sarax saraxu gura saraxu suukar saraxu gerte saraxu ñebbe kookee ak njaberkat la sunna duñ la digal nga génnee sarax ñu naan la génneel nangam suukar ceeb gura déedéet nit ki moom mooy xayal la mu attan ci ab sarax mu daal di ko génnee te duñ ko wax nañ ko génnee dañ koy soññ ci wàllu génnee sarax rek yem fa bokk na ci lii wane lii am njaber la ci xam ne ak njaber mooy képp koo dem ci moom mu lay dox ay gàllaaj nga koy takku mu lay joxe ay gàllaaj ay boggal ay ndomb ay xaw légal na yoolee ak njaber la képp koo xam ne la dam lay fanaanoo boo xëyee suba mu daal di lay wax la mu fanaanoo loolee ak njaberkat la njaberkat rek mooy wax ne dama lay fanaanoo ba suba ma wax la lan moo nekk ci yow faw ñu xam ne nag wax naa la ko ci samay audio yi jiitu mooy njaberkat boo gis day lënkoo ak ponkaluk li nga xam ne moom mooy seytaane saa nga ñëw sax mu wax la lu nekk ci yow fekk ne yow sa xarin mooy sa àndandoo mook seytaane boobu ñoo daal di communiquer mu daal di wax li nga xam ne moom mooy sëriñ soo see nga demoon ci moom wala njaberkat boobee nga demoon ci moom mu wax la lan moo la tax a jóg nga ne waajaa ngi nii fekk dara ay nar la fekk dara ab dóorkat la njaber googee nag mbokk yi ay njeexitalam ay yàkkam bari na lool ci société bi la muy yàq bari na lool njaber yooyee dugal na nit ay bàmmeel njaber yooyee dofloo nañu nit ba solotul ay yére ba xàmmeetul guddeeg bëccëg njaber yooyee ñàkkloo nañu nit ab liggéeyam njaber yooyee tàkkale nañu diggante doom ak way juram njaber yooyee
tàqale nañu diggante liggéeykat ak kam doon liggéeyloo ak ko doon liggéeyloo njaberkat yooyee tàqale nañu diggante doom ak way juróom njaberkat yooyee tàqale nañu diggante nit ak soxnaam njaberkat yooyee tax na nit accident ci ab tali njaber yooyee tax na nit jóge ca kaw daal di daanu te loolu yëpp mbokk yi mu nga amee ci dogalu borom bi subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala wa ma hum bi dorrina bihi min ahadin illa bi iznillah dañu lor kenn loolu ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi am nañ tuddee jabar li nga xam ne moom mooy sihru tafriq mooy njabaru teqale fekk diggante ñaar ñuy ànd nga njabar leen ba ñu mujjee nekk ay noon moo xam diggante soxna la ak borom këram moo xam diggante borom kër ak njabootam la moo xam diggante liggéeykat ak ka koy liggéeyloo moo xam da ngay gis ne njabarkat yi def nañ ci lu bari ci ay yàq bokk na ci xeetu njabar yooyee mooy dofloo mooy sihrul junun mooy njabaruk dof njabar nit ba mu daal di dof ba dootul ànd ak sagoom nekk ci mbedd yi di taxawaalu xàmmeetul guddi xàmmeetul bëccëg xàmmeetul lu baax xàmmeetul lu bon ndax boole nañ ko ak ponkali seytaane mu daal di nekk ak moom di ko dofloo mel ne koo xam ne àndut ak li nga xam ne moom mooy ak sagoom mbokk yi loolu yëpp njabar da koy def am na ci sihrul marad mooy njabarug feebar njabar boo xam ne nit ki day feebar yoo xam ne fu mu mënti dem ñu naan ko gisuñ ci yow ak feebar fekk yow ak njabar moom moo ko dal faju ba sonn ak metit yoo xam ne du arrêté ci moom mukk fekk yoo dañ koo njabar loolu yëpp njabarkat yi def nañ ko am nañ tuddee sihrul mahabba ma njabaru bëgguloo nit la mu bëggul jigéen dana ko def góor dana ko def jigéen sëriñ dana ko def ak taalibe dana ko def ab sëriñ ne mbokk yi muy li tasaaroo rawatina suñu mbokk jigéen ñi seeni xëy ak seeni gont mooy ñuy dem ci njabarkat yi ngir ñu njabar leen seen borom kër yi ñu daal di leen bëgg lool wala ñu bañ loolu leen loo xam ne seeni borom kër dañ kaa bëggoon lool loolu yëpp njabarkat yi dañ koy def te nañu fekk nit mu bëggan ak mbir moo xam place liggéeykaayam la moo xam kam bëggoon la soxnaam la moo xam yaayam la moo xam doomam la ñun njabar ko ba loolee dootu ko bëgg léeg-léeg ñu bëggaloo ko ak mbir goo xam ne bëgg ko fekk yoo ak njabarkat moom moo fa jaar saa nit ki ñu njabar ko ba nga xam ne lu bon rek lay def
jigéen a ngi jaay boppam fekk dañ ko njaber ab jigéen ñi jaay boppam nga yaakaar ne moom moo ko tey fekk yoo tey ko fekk dañ koo njaber jigéen a ngi sol lu bon di taxawaalu di dem fu ne fekk yoo di ab sagoom fekk dañ koo njaber kon njaber dafa bari façon bari lool buñ ko doon wàññi fii yaakaar naa ne mun nañ fee fanaan kon mbokk jullit ñi lii di njaber lu tasaaroo la ci suñ société njaberkat yi chaque jour ñoo ngi def ay njombe woo ab jigéen jox ko dara ngir ñoom ñu topp ko di moy ak moom yàlla njaberkat dana laaj jigéen lu ne wala dana laaj tamit góor bi fay dem lu ne def loo leen njombe yu ne moom ak njaberkat def loo leen njombe gu ne kon njaberkat moom daraam baaxul comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee laa yuflihu saahiru xaysu ata mooy njaberkat moom du texe fu mu mënti bàyyi ko ab njaberkat daram baaxul loolu moo tax lislaam daal di ko xaraamal waaye lislaam xaraamal yemul ci xaraamal njaber rek waaye daal di xaraamal sax dox def ay jéego di dem ci li nga xam ne moom mooy ak njaber te mbokk yi danañ ci gën a ñëw kon mbokk jullit ñi ci gàttal lii lañ indi woon ci xamle lan mooy njaber ñëwuñ ci nag ngir leeral lan mooy àttee njaber loolu mbokk yi danañ ci ñëw ndax waxtaan bi dafa séddale ko ay pàcc waaye nag njaber ay mbonam foo ko mënti takk wees na fa la muy yàq foo ko mënti takk wees na fa mbokk yi nag danañ ci ñëw gën kaa leeral comme que benn buntu la boo xam ne dañ ko sëkk ak ay mbokk dañuy taxaw fii ba beneen yoon insha allah hada wa sallallahu nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu